mbokki asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu ñu ngi ñëwoon fii ci prison Sébikotane seet si suñu mbokk suñu wëllëre suñu xarit Pape Alé Niang nga xam ne nguuru Macky Sall teg na ko loxo wala sax dañ naan enlevé na ko boobu ba léegi def naa gën saa gàtt def na ñetti semaine ñu ñëwoon seet si ko nemmiku ko waxtaan ak moom tuuti seet fu mu toll ñëw nañ fekk fi koo xam ne waxtaan ak ñun waaye li ñu njëkk a nemmiku mooy loof na lool sonn na doole gi néew na kàttan gi néew na ndax yéen ñëpp xam ngeen ni ay fan ci gannaaw la jël décision te day def grève de la faim maanaam day dakkal lépp luy lekk ak naan ngir won Macky Sall ni jaay doole gi mu ko def àndu ci ñu gis nag ni loolu am na jeexital trop ci yaramam ba xaw naa tey suñu xel sonn na kattan gi wàññiku na ñuy wax nag ni lu ko dal ci lii rek nañu xam ni nguurug Macky Sall ak justice am ndax li nekk ci réew mi ñëpp teg nañ ci bët jaay doole gi bëri na injustice bi bëri na ñàkk tolloole bi bëri na waxtaan nañu mu wax ma niñ ko enlevé moom nañu def lu arrestation waaye dañ ko enlevé forcé ko yóbbu ko ay ponkal ñëw gaare seeni pick-up yenu ko takk ko ci digg yoon bi dugal seen oto yóbbu ko police it naqaral ko foofu teg ko ci yooyu teg ko ci violon di ko interroger ba ay 3 heures du matin loolu yëpp waxtaan nañ ci ba niñ ko defee mandat de dépôt muy lu ñu ñaawlu trop ci koo xam ne da doon def liggéeyam ñu bëgg a gëmloo Sénégalais yi nii kooku dafa lënkaloo opposition bi rawatina man mi Ousmane Sonko kooku day politique kooku su bëggoon politique ñëpp xam nañ Pape Alé Niang bu doxoon ba jël décision day def politique ñëpp xam nañ ni am na sañ-sañ am na fit dina taxaw ne ñëpp damay politique yorul carte de membre benn parti politique àndul ak kenn waaye ku ko xamit xam ni bi mu commencé carrière ba léegi te jamono jooju man dugguma politique fépp fa injustice musa am moom mi Macky Sall bi muy nekk opposition ci nguuru Ablaye Wade am jafe-jafe yu mu amoon ñëpp gis nañ taxawaay bi ci Pape Alé amoon kon kooku suñ ñëwee ba tey di ko jàpp naan ay day politique ak dafa ànd ak diwa wax yooyu waxu daanu saret la ñuy dànkaafu nag nguuru Macky Sall nañu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi këram ci njabootam balaa njaaxum di am ndax lu ko mooy rek dina doon deret bu yokk ci deret yi nga xam ne taq na seen loxo ba noppi ñu weesoo Pape Alé nag ndax fii prison bi Abdou Karim Gueye ngi fii prison bi Cheikh Omar Diagne bi ak keneen ñuy wax ni ñu ngi ñaan nguuru Macky Sall képp kuy prisonnier politique na ko bàyyi te bàyyi ñi muy jàpp ndax jamono ji ñuy wax ak yéen jàpp na Fadilou ji nga xam ne ñëpp xam nañ ni sama bras droit la di liggéey ak man te liñ ko jiin mooy post Facebook bu mu def jamono jooju nitu Macky Sall a ngi taxaw fii ne man xam naa ko rey ñaari soldats yi disparaître dañ leen rey te xam naa ni mu demee te procureur woowu ko ñàkk tollale googu injustice boobu am Sénégal Fadilou Keita lu mu def wax rek ni ñii disparaître gendarmerie da cee war a wax armée da cee war a wax ñu daal di woo ko tey yóbbu ko kaab ba war koo présenté procureur te xam nañ fi muy mujj lii nag mooy injustice yoo xam ne fu mu am ci réew mi fu muy mujjee du baax kon ñu ngi leen di wax nañu bàyyi doomu jàmbur yi ñuy jàpp nañu bàyyi Pape Alé Niang nañu bàyyi prisonniers politiques yi yëpp démb rek ci négociations yi jàpp nañ ñaari ndaw ci samay ndaw yoo xam ne li ñu leen doon reproché mooy dañoo topp ci convoi bi may di muyu ji di filmer nee nañ waruñu woon filmer Rebeuss wala yu demee noonu tey ñii ñu ngi leen tee ñu nekk seen loxo kon di wax sénégalais yépp nag ni Pape Alé Niang lu ko dal rek dañu xam ni Macky Sall ak régime ñoo ko teg te dinañu assumer la responsabilité ñu ngi leen gërëm leen sant asalaamaaleykum